Salam alaikum, Dalen ak jàmm sur 221 Dakar. Installez-vous bien, car ce que vous allez voir tey, ça va changer complètement votre façon de marcher dans les rues de Dakar. Bu ñuy wax waxum sàcc, dañuy imaginer ay scènes de violence wala d'agression, wala sàcc boo xamante ne dafay këf daw. Mais dans la plupart des cas demeewul noonu. Tey sur 221 Dakar, on va démonter ce mythe. Pour leen vidéo bi nii, vidéo de caméra de surveillance la. À première vue, amul dara lu ci bizarre, parce que ñun ci gis lii atelier la, tu suis à côté client yi di waxtaan tranquillement ak gérant bi. waaye sous nos yeux fii nii vrai tour de magie moo fi am, du gànnaay du dara, juste manipulation psychologique. À la fin de cette vidéo di ngeen xam exactement waa ji yan mécanisme la def ba sàcc téléphone jaama. nañu dem seetaani vidéo bi, mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko. Sur ce, mon interne. gis nga. non booy moom am na la ñuy takk moom bas. fii liñ fa la toogee nii ñun ñuy conseil. non man wallaay man maa ngi koy doog a gis. jaaraatoon nii nante la nag. mu ngay yolos di dem. comme niñ ko gisandoo mbir mi dina waa trop, waaye leneen liñ njëkk a jàngat mu di waa ji balaa muy opérer dafa observer benn phase de repérage. phase de repérage bi nag moo waral mu adossé aussi mobile bi nii. moom nag moo ngi sol benn t-shirt bu blanc ak benn tubéy treillis te suñu observé aritdram dafay mel ni ko sono moo waral mu wéeru ci table bi. mais bien au contraire moom nii xam na exactement lu muy def. loolu yëpp stratagème la bu muy utiliser pour mën a tromper ñi nekk foofu noonu aux alentours. parce que suñu xoolee pour la plupart ñi nekk foofu noonu yëpp ko woon ginnaaw. position bu mu nekkee dafa nekk benn position boo xamante ne gis nañ ne angle mort la par rapport ak ñii fi ñu toogee. loolu nag moo ko may sañ-sañ ba mu mën a sàcc téléphone bi. vidéo bi nag mën nañ si jàng lu bëri. premier bi si njëkk mooy sàggante am na si. dañ koy wax à chaque fois bàyyi leen di jël seen objet de valeur di ko def foo xamante ne accessible moom pour ñëpp. loolu noonu gëm naa ne suñ ci gënee bàyyi xel genre mbir yi du am. parce que lii dans la plupart des cas ay sàccum d'opportunité la. ñoom seen njëlbeen ba ñuy ñëw ñoon pour sàcc. bu mu gisee ne am na occasion wu jël téléphone bi moom la exploité ba def lu muy def. vidéo bi nekk di la arrivé à son terme, mais j'espère que apprécié ngeen ko bu baax te jàng ngeen si. ñoo yow waxtaan beneen nag suñ beneen jàngat sur 221 Dakar.